gaay asalaamaaleykum mbooloo mi dama leen di sant ba pare di leen ñaax nag di leen xamal ne leen heure xeex bu jotee ku wax jàmm rek yaa tooñ li ma bëgg nag mooy yéen laay waxanteel yéen ñi nga xam ne yéen a bàyyi seeni kër ñëw si naaj bu tàng bi toog di ko xaar parce que mënoon naa wax ba suba mais dama bëgg tey du jour boobu daan na leen loo xam ne du ma ko wax dama koy denc rek waxu biir néeg la ñu denc ko ba heure néeg ñu waxtaane ko. dama bëgg rek yéen ñëpp ngeen taxaw wax ni ñun ñëpp Amadou Ba Amadou Ba Amadou Ba Amadou Ba Amadou Ba Amadou Ba cinquième président Amadou Ba. Merci jërëjëf. Amadou Ba Amadou Ba Amadou Ba Amadou Ba Amadou Ba Amadou Ba cinquième président Amadou Ba. ñun li lay fal ci la ñu bokk mooy lan 60% wala 70%.